أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله السلام عليكم ورحمة الله suñu mbokki internet seen télé mouvement sant yàlla TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer yu mag yi ñu nekk di leen wax ni am na émission boo xamante ni moom la ñuy waajal ñu koy wax seen diine ak seen jamono ñu koy defee fii ci mouvement sant yàlla TV incha allahu taala liñ ci jublu mbooleem loo xamante ni yonent yi ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mag ñu baax ñi noonu lañ daan dundee ci seen wàllu diine ak seen jamono fu mu leen fekkan dinañ ci def ay jéego seet mag ñi nga xamante ni yàgg nañoo dund ci jamono ak ñi nga xamante ni yàlla may na leen ci wàllu xam-xam moo xam professeur la moo xam chroniqueur lañ koy wax ak mbooleem ñoo xamante ni seen xel set na ci wàllu réew mi ak biti réew ñu mën ñoo teg ci yoon ñu ndaw ñi incha allah loolu danañ ci taxaw mu nekk seen émission seen diine ak seen jamono seen mbokku taalibe bu ñuy wax Serigne Xasan Ndiéguène di ko def ci fii ci mouvement sant yàlla TV di leen wax ngeen di like ak di abonné ak di ko partager ndax yëf yi di gën di mat ñu ngi sant tey gërëm bu baax waa mouvement sant yàlla ñaan yàlla yëf yi jëm ca kaw ca kanam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.